est-ce que loolu def ngeen ko tamit. preuve laa lay wax li ma lay wax ni du ma la yamal si wax la ko dama ne boo abonné si man xanaa ma partagé la sama vocal yi may wax yow léegi tey inshallah xanaa looloo gën a dee li ma lay Soxna dama bëgg poser benn question Soxna non benn question nga ne yaayam dafa gaañu déglu nga ne yaayam dafa gaañu Khaliphone Sall yow li ngay wax Khaliphone Sall yaayam dafa gaañu mais waa Pastef day saaga yaay Khaliphone Sall matin midi soir waxuma la yow sa waay xanaa doo dégg waxul yaay dafa gaañu dama ne sama yaay lañ ko tuddee te sama yaay dafa gaañu yow doo déglu xanaa déggee Fall ne sa turandoo sa yaay dafa gaañu yow doo dégg xanaa nga naan dégg naa li ngay wax nga ne kooku sa turandoo sa yaay dafa gaañu sa yaay dafa gaañu mu def attention Khaliphone Sall yaayam dafa gaañu mais waa Pastef den koy saaga matin midi soir abonné wu si man yaa pa abonné dinañ abonné wu si yow dinañ abonné wu léegi si yow inshallah sama partagé ak Awa si ay vocal boo ko dégloo nga xam ne ñun ba ñuy wax ak Awa loolu du tey non li tax nga am fit sa yéeg si kaw direct Adamo ay nombre de ni di ko vie comprendre nga kon la ñuy war a xamante ne yow wax nga ak moom avant wax dëgg yàlla abonné naa si yow Sano léegi abonné nañ si yow delloo ñu sunu abonné après ñu door a continuer kii bi inshallah du am benn problème léegi Adamo yow la ñuy déglu waxal ñu dégg Adamo tëjji sa micro Adamo tëjji sa micro lii rek moo tax xale wala yaru ndax boo réewee nañ lay saaga boo yaroo moom man xale bu Adamo waaw Baye may ma saw naan ndox soo ko wax aja kon wax leen man maa ngi ci benn restaurant yi wallaay gér bi day neex non xam nga tey jii boo déggee sànq femme bi nekk Dubaï bi li mu wax gis nga TikTok bi wax chaque jour moo ko si direct bi ku moytuwul TikTok bi di nga dugal sa bopp si kàmb goo xamante ni di nga bëgg a génn mu tala parce que bëgg ay vie barki Serigne Babacar ñu naan la yow yaa gars yi dañ lay jay billaay wallaay dañ lay jay kii ba muy saaga Macky Sall sama xol bi ba muy saaga Marième Faye Sall sama xol bi yow bi muy sama xol bi da doon jeex man xol barke gis nga man live bu ma dugg dañuy taf nit ma naan leen baal leen ko ba live bu démb bu kii bee ci mujj mais tey kii dama koo mere parce que kii dafa naroon taal Sénégal toog Dubaï bu ne ay nit ñi ngi leen téye di leen rey di leen dugal ci ndox mu ngi naan Macky Sall coupé na courant yi gars yi Macky Sall coupé na courant yi dafa bëgg a jëli pro mais tamit nañu waxante dëgg kii dafa naroon taal Sénégal mu def ndaw elle donne des faux informations xam ngeen coupé courant garaaw mais intervention yow si xale bu am 22 ans bu taal Sénégal nañu waxante dëgg nag heure bu génn nañu baalu parce que tout Adamo Sénégal yi ko la toog ak Marième Faye Sall TikTok bi jarul buzz mënoon naa tas këram di nga dugg si kàmb gi koy amee pas ay TikTok di fen nañu waxante dëgg nag li mu def c'est très grave surtout Pape Malick Ndour bi confirmé que Pape Malick Ndour mënoon naa tas këram kaay ma wax la gis nga soxna si man président Macky Sall rek laay topp loolu ba waxu Pape Malick wax nañ ko fi ministre de la jeunesse ak liggéey naag liggéey sax yooyu du débat bi mais lim ko waxal daf maa métti ba ci kanam yàlla parce que góor gu am jabaram yor ay doomam waaw nekk ci réseaux sociaux yi naan Pape Malick Ndour am na fi kër am na fi gelam a ngi fii dëkk fi di ko confirmer ay ñi di ko dégg muy kilifa ci dëkk bi te yow fekkoo koo jigéen jàppoo koo jigéen fekkoo jigéen ci kawam jabaram bu ëpp loolu parce que barki alxuraan xale bu am 22 ans 22 ans di sulli ay néew lu toll ni néew non armée war a tëdd tranquille waaw c'est très grave amus mi daal xawma dinañ ko renouveler séjour am du bàyyi xawma waaye buñ la renouveler sa séjour bi bàyyi moom Adamo moom toog Adamo ci Sénégal problème Kouthia ak Amina Poté man boobu moo ma gën a metti man bu Pape Malick Ndour metti ma de bi première dame mu ne première dame dafa fay xaalis pour ñu toroxal Kouthia si internet bi man bi bu tooñee Adamo rek laa doon déglu ay vidéo ma dégg ci bu Pape Malick Ndour rek farfa ko man dama kii def bëgg boos bi yàqu na dama ne dafa bëggoon boos bi yàqu na Adamo waroon Dakar yaayam quoi dama ne Sarata kii def bëgg boos mais boos bi yàqu na
Sarata kii bu ma ko daan déglu bu ma ko daan déglu dafay bëgg a xam bu ma ko daan boss bi yàqu na doomu caga yi nekk ay réseau saaga ay nit yi quoi dafa wérul ak wérul moo gën a wér xam na li muy def Sénégal la bëggoon tasaare ko yàllaa ko nattu yàllaa ko weer nañ waxante dëgg man laaj bu ma dugg damay demande intervention Tima may leen ma man awus dama yaakaar ne feebar boobu ñuy wax mythomane moo ko dal ndax ñi jaayam gi bu yéegee ne ñi jaayam la te xale bi def ci xale bu góor bi vidéo na patriote bu mag la da koy financé na ko xaalis man démb laa ko gis bi muy def live fam yooyu may dem di ko déglu li muy duulal Pambaay ak Adamo xale bi mën na ni kii nii patriote bu mag la moo koy financé nekkati kii mbokkam la comme xale bi elle est malade elle n'est pas bien dans la tête kon kii kon am na ambition waaye wérut xale yi nag dañuy jaawarle bëgg a tekki ambition bëgg a teral sa yaay ak ñàkk koo teg ci kot gis nga boo bëggee tekki bëgg a teral sa yaay am ambition daa am noo koy defee daa am noo koy tegee ci kot dañuy jaawarle dégg daaj doon nandite solu sexy ak ngal di wax déedéet fii xale yu fi gën a tëw a ngi fii loo fi të am na xale bu la gën a të fukki yoon ak juróom aller ak retour loo réew am na ku la gën a réew fukki yoon ak retour ñu ko dugg ñu vie privé jàmbur day ñamax Sarata awa man lay duulal yeewu na Sarata awa man lay duulal dootu ko defati awa man lay duulal Sarata dootu ko defati papu ne dootu ko defati moom lay duulal merci Pambay bienvenue awa man lay duulal dootu ko defati de waaye Sarata xuloo internet métti na dama fanaane xuloo ba bër set daa métti de ak a métti wuy sama ndey yolam gaño waa kër yolam gaño xanaa xamoo man yéen lii ngeen di daj chaque jour man léegi dama amee tension lii la ñuy daj de barki alxuraanu karim léegi dama amee tension léey man tey li ma nelaw ñun ñi defaat président Macky Sall li ñuy def 24 heures Sarata lu neex ci Pambaay moom duggaat coupé duggaat Pambaay noonu lay defee live am bi tey damaa ree ba sonn day ne dem maa ngi ñëwaat coupé ko maa ngi nelawi dem ñëwaat non live man bi ngay ñëwaat déglu ma ko dama doon ñibbisi Dakar déglu ma boobu damaa newoon ci yoon bi waaye TikTok day yëngal tension de bu ne maa ngi nelawi ñëwaat dernière coupé bi sëñ Bada moo ma woo ak groupe am ne ma bàyyi moo tax ma bàyyi waaye noonu laa doon def di dagg di dugg noonu la doon def di dagg di dugg fi mu ne nag maa ngi ne bàyyi da ngaa teel a bàyyi de ndax man fa nga caf man dama la faa naroon fekk si caf fa nga affiché xale bu góor boobu noonu du ma tudd turam lu ñàkk xaw ma góor la xaw ma jigéen la waaye wuyu ma man kooku dama doon dugg ci guerre bi ba mu jeex Sarata damaa nuyoo fi mu ne maa ngi toog di xaar fi mu ne mooy live moo tax ma dégg moo tax ma dugg sama micro di ko déglu di xaar sama tur ay yow may ma rek guerre bi dañ koy déclassé waat may ma bu ma tudduma guerre bi jeexul de guerre bi commencé gul na ki guerre bi commencé gul may ma tëj micro bi rek déglu ko kon baax na kon yeggali leen ci awus moom bu leen ko may dara ba pare gis ngeen awus da ngeen koy def parole par parole ku ne jël 5 minutes wax loo ci xam wax loo ci xalaat nga coupé sa micro keneen jël 5 minutes wax loolu laa bëgg organisation su ko defee ñiy dégg ci suuf ñu mën a dégg mais ku nekk bu këfee nit ñi ci suuf lu ñu dégg day jaxasoo léegi ma ne jëlal 5 minutes waaw daa paree jox daa war a 5 minutes boo paree jox ma 5 minutes ma jox Tima jox soxna Mbaye bu paree jël bu parewul Tima ñëw bu keneen yéegee jël xale bi du ngeen ko sorxo léegi Sarata xam nga sànq ko war ko àddina da ngeen ko war a yar Sarata xam nga yow sànq da nga laal benn kii boo xamante Sarata du nitu fii léegi da nga ni